mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant waa internetu MEF7 TV ñu ngi woon fii tey HLM ci école C ñu ñëw fekk fi ak suñu benn tante ñu bëgg am rek réaction population bi ñu ngi leen di. waaw kay maa ngi leen di fay bu wér a wér sant en tout cas daal moom ñiy représenté yeneen parti nañu toog ndaxte am na feuille de vote yi nga xam ne dañ ko war a dugal am na yoo xam ne dañoo manqué ñun bi ñuy yegsee dañoo fekk feuille yooyu jeex mais président jury bi dafa nañu mën ngeen a dem voté man ak sama xarit bi ñu taxaw ne ko duñu voté fii ak feuille yi matul maire yi nga xam ne nag illettré lañ ñoom dem nañ voté ci mais am na feuille yoo xam ne dafa manqué boo yegsee dañ naan la jëlal fii jël fii non non jëlal rek 3 kii rek nga dem kii maguy bu rëy fi ne bureau 2 bureau 3 ñu ngi toj. mag yi doo nga fi vote bi demeewul noonu bëri na problème dara normalu fi ñëw nañ fi 2 fois rang bu dul jeex ñu naan bulletin dafa jeex ak enveloppe ak mënoo comprendre. j'espère que yéen jot ngeen gis seen bopp ci bulletin yi bokkoo leen si ñu ñu transféré. ñun moom en tout cas voté nañ ñoo ngi nii voté nañ moom man ak sama yaram. sama benn tante moo ñëw ñu ne ko sa place keneen voté na fa waaw. loolu nu mu mën a nekkee. looloo ñu jaaxal ma ne ko nag waroo dem ñu ne ko na dem si beneen école pour voté fa yaa ngi may dégg ñu ne ko fi nga war a voté keneen a fa voté du yoon man nee naa ko bu doon man du ma génn te fii ak neewu ma leen andi sam ndax moom fii la mës di voté ñu ne ko sëkki na turam ma nga fa mais keneen moo fa voté. ba tey ñu ngi fii école C ñu ñëw tase fii ak benn président on peut dire sax militant ñu bëgg ko laaj impression ci vote bi ñu ngi leen nuyu. ñu ngi leen di fay bu baax a baax di leen sant yéen ñëpp seen tur ak seen sant di ñaan vote bi jàmm génn nañ si jàmm mais dafa am tuuti ñu jaaju ci bokk te ñu ngi ko door a déclaré léegi du yoon am na ñoo xam ne dañoo dëgg pour voter mais dañuy jël yu nekk ci pôle yi génne ko nañ voté waat du yoon sàcc bi tàmbali na looloo tax waaw. dañuy ñëw di voté ñu ne leen nañ voté waat c'est parce que gisuñu seen tur ci liste bi wala lan moo ko waral. waaw léeg-léeg dañuy ñëw ñu ne seen du fii la ñu war a voté wala seen tur nekk fii wala déggoo bu ñu voté ba pare dañuy jël ci pôle bi yooyu des fa ñu dajale ko ne dañ ko voté waat wala nga jël ñaar wala benn sàcc bi daal mënut a weesu foofu ndax liste yëpp dafa war a mot waaw. comme niñ ko déggee rek ni mu ko waxee dañuy voté ba pare ñu daal di jëlaat ci pôle bi ne leen voté waat leen du suñuy wax nag mais ñi ko dund ñoo ko wax. ba tey ñu ñëw fekk fi suñu yaay ju baax muy bàjjenu gox bi fii ñu di ko laaj impression ci vote bi ak message bi muy lancé population surtout waa quartier ci non violence. waaw salaamaaleykum maa ngi leen di fay di leen gërëm di leen sant dëgg yàlla macha allah élection yi tey population bi yëpp génn nañu voté li ñu gis tey musuñu ko gis wane nañu vraiment fulla ak fayda ci li ñuy def mais ñuy lancé appel en tant que bàjjenu gox. di Awa Ndiaye nagge lépp na am ci dal ak jàmm parce que ñun ñëpp benn lañu ñoo bokk ndey ñoo bokk baay te HLM rek mooy gagné ki fi yàlla di teg ëllëg yàlla nay nit koo xamante ni ba HLM dinañ ci gis seen bopp yàlla na doon njëriñu HLM ñoo ngi ñaan yàlla daal ñun daal ñun daal violence la ñu bëggul ci suba ba léegi nag benn violence amu fi ñëpp ñëw nañu ci jàmm voté ci jàmm ñibbi ñuy ñaan yàlla des ci ngoon gi aussi mu demee noonu te incha allah noonu lay demee di wax nit ñi di leen ñaax rek ñoom ñëpp nan ci calme nan dem ci calmement rek ci lépp lu mën ci am rek nan ànd ak jàmm ak dal ku ci ne rek sa candidat bu ko yàlla mayee ndamu HLM yëpp la te bu boobaa HLM a koy bokk kon nag violence moom macha allah amu fi te du fi am. waaw maa ngi tudd Mati Thioune dëkk fii HLM 5 mooy li nga wax rek seen thème am na solo ndax li ñu gis fii tey politique jaru ko. ndax politiciens yu mag yi ñoom ñëpp ñoo ànd bu guddee fa ñuy daje ñun duñ ko yëg te fii ku fi gaañu sa frère mooy gaañu wala sa doom wala sa dara ñu ngi ñaan yàlla na yàlla indi jàmm ci réew mi. jeunes yi li ma gis ci vote tey bii 18 ans yi dañu bëri ndax vote bu mel ni ak public bu mel ni gëj naa ko gis mu génn ci vote ci HLM bii ñu dëkk nii kon nag yàlla na fi yàlla def jàmm que le meilleur gagne. ku jiite rek am na nag fu nu bokk waaye ñu ngi koy ñaanal mu am ndam ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Je suis Nafissatou Wane nekk la maire yaayu gox bi daal maanaam donc tey dañu kontaan ñëw fii et puis génne école bi nga xam ne mooy école CD waaw asalaamaaleykum Mbaye na nga def maa ngi lay ziar delloo ziar ba ça va bien alhamdulilah ça va bien.
donc voilà lii la waaw c'est beau et puis bon voilà xam nga moom Mbaye la sant man ma sant Wade nous sommes des frères et des sœurs donc tey dañu kontaan parce que dañu ñëwoon on a fini le tour des écoles avec l'école CD où nous avons notre mandataire Assane Boy mais gis nañ daal bi ñu ñëwee gis nañ ay petits incidents mais man pour man du si ñàkk donte nag am na lu nga xam ne je pense que dépassé nañ ko quand même ah 2022 affaire bi dafa war yomb parce que quoi qu'on dise du ay mbëkkante du ay jaay doole parce que fi ñu toll nii si jamono bi à 18h xaw ma quelque chose tout appartient à Dieu mais tout est entre les mains des votants donc leader bu nekk bàyyi lépp rek si loxo ñi nga xam ne ñoom ñooy voté après bi nga defee sa liggéey ba pare bi nga jéemee wax li nga xam nekk dans le débat d'argumentaire mais nag malheureusement nag loolu amu fi woon kase parce que nit ñi moom xëccoo lañ fi gënoon nekkee alors que yëf bi programme la ah programme la dugg ci kër yi la wax ak askan wi la mais ñun daal li ñu bëggoon wax mooy ñu ngi féliciter déjà à tous les candidats yi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi ñu ngi féliciter la population des HLM mais di leen waxaat rek ni leen nañu ànd ak dal nañu ànd ak sérénité parce que HLM moom dafa am lu mu soxla comme je le dis su fekkee ku nekk da nga jàpp sa bopp comme compétence HLM demain de 2022 à 2027 inchallah comme ñu ñu ko waxee suñu programme HLM a besoin de toutes les compétences les dignes fils et les dignes filles des HLM ñoom ñëpp dañuy war a ànd main dans la main ñu liggéey donc maa ngi kontaan di gërëm aussi la presse parce que am na liggéey bu nga xam ne tey ñoom ñoo ko def di kontaan aussi si waa HLM parce que guddi bëccëg ñun nag daan nañ dox yenn saay ba 23h ñu dugg si kër nit ñi ñu ñuy ibbi la vraiment daan nañu ñëw fekk après 23h ñu nekk ñi nga xam dañu toog seen grand place ñuy waxtaan ak ñun te loolu mooy HLM aussi donc nous voulons dire merci à tout le monde mais aussi merci à la coalition Gox Yu Bees et quand je parle de la coalition je parle aussi de monsieur Adama Sène un homme très généreux, un leader aussi qui a su comprendre qu'aujourd'hui nous devons mettre en avant en fait la commune des HLM et laisser nos personnes tout juste derrière parce qu'il faut mettre la commune en avant comme on le disait tout tantôt donc yéen itam maa ngi leen di gërëm di leen sant di rafetlu li nga xam gis nañ ko mooy aussi damay jeexal rek di wax ni gars yi décidé nañu pour le renouveau des HLM bi ñu leen woowoon parce que tey gis naa la vote bi yéex na parce que nit ñi ñoo bare les populations sont allées et sont venues quand même voter ils sont en train d'attendre vote bi kon nag il faut que vote bi transparent aussi parce que gars yi jar na leen ko nag pour que HLM changer avec coalition Gox Yu Bees nekk jar na ko donc alhamdulilah merci beaucoup jërë ngeen jëf. Ben, nous sommes venus voir les conditions de déroulement du vote au niveau de ce centre. Il y a eu quelques incompréhensions qui ont été vite réglées par les représentants de la Sénat. À part cela, nous avons vu que les bureaux sont pratiquement bien achalandés, les bulletins de vote sont en place et que les derniers électeurs sont en train de vaquer à leurs obligations citoyennes. Nous avons fait le tour des autres centres. Dans l'ensemble, ça se passe bien. Nous souhaitons que ce processus qui s'est déclenché dans la paix puisse se terminer dans les mêmes conditions et que la citoyenneté puisse en tirer le meilleur profit. Votre message par rapport à la violence qu'on voit, même si ce n'est pas aux HLM, mais dans les autres départements? Oui, bon, moi j'ai l'habitude de dire que je préfère la force de l'argument que l'argument de la force. La violence, comme on le dit souvent, c'est source de problèmes et ce n'est pas la meilleure façon de régler les problèmes non plus. Je pense que tant qu'on règle les problèmes dans le cadre légal établi, les lois sont claires, les textes sont clairs. Si tout le monde se plie à cela, il ne devrait pas y avoir de problème. waaw ñu ngi sant bu baax a baax alhamdulilah waaw vote bi pas lu ñu gis ñu ngi sant yàlla parce que sénégalais yi génn nañu voté massivement boo xoolee ba léegi nii nit ñi mënaguñu pare te 17h 18h daan na fekk ñu commencé déplier affaire yi waaw fu mu toll nii sant yàlla comme que HLM jugal nañ seen bopp rek xam nañ ne yàlla dinañ ndam fu mu toll nii. ñu ngi waat fii biir HLM ba tey tase des jeunes yoo xamante ne boobu ba tey ñun ñu topp nañ leen jël te bu ñu waxee dëgg nag ñoom ci lañ bokk parce que bu ñu nee vote soxla changement jeunesse bi moo tax ñuy wax na ngeen def. ça va seen impression par rapport ak vote bi nan ngeen ko gisee. bëri na ay nit ñëpp ñëw neen daal kontaan nañ trop. lan ngeen di wax seen i moroomu jeunes yi nga xamante ne conscient wu ñu nekk topp politiciens yi di xeex di gaañante te ñoom ñu nekk espoir dëkk bi. je peux dire tout le Sénégal lan ngeen leen man de li ma leen di wax ñu bàyyi ko rek ñëw voté nag. amul benn sens waaw loolu moom amul sens wax dëgg fa non amul sens. affaire bi du violence du dara benn jour rek la su passé léppay jeex. moo gën ñu lay fay ngay xeex di reyante di gaañ sa bopp doo si am dara.
HLM, c'est une cité, elle vit depuis plus de 65 ans. Une commune qui a été créée en 1958. Donc, nous avons une famille. Peut-être ni fi deukul ñom ñoy ñew di ko féwolé mais ñun ñu fi deuk xamante nañ suñu biir et moi j'étais presque persuadé que ben problème du fi am parce que suñu dajanté ci mbedd mi xolante ci ay beut ku nekk di nga xam kan moy kan. Alors donc il faut qu'on revienne à la raison xam ni commune bi ñun ñoko mom mënuñu ko xar ñaar nañu bayyi population yi ñu choisir le meilleur candidat et que le meilleur gagne et je sais que le meilleur c'est le candidat de Hervé Réeum Ngor Abdourahmane Diaw. D'accord. Et par rapport à la violence? Violence, ak fu mu munti jógee man ànduma ci. Et je l'ai dit, moi j'ai pas attendu aujourd'hui pour vous dire que nañu def pré-campagne ci dal, campagne ci dal, élection bi ci dal. Moi j'ai aucun problème avec les autres candidats. Je viens de voir mon jeune frère Cheikh Mbaye, dañu fonante. Mon frère, grand frère Kopé, dañu fonante. Ainsi de suite, ainsi de suite. On n'a pas de problème entre nous. Donc, nous top, si nous avons une erreur. Parce que d'autres candidats, si nous avons des contacts pour nous renter. Donc, d'autres ont des contacts pour nous renter. Il faut que les gens se reviennent à la raison. Nous savons que nous devons jouer pour intérêt HLM. Et intérêt HLM, moi, nous devons faire comme ça. Jërëjëf ñu ngi leen di nuyu ak équipe bi ngeen àndal yëpp di wax defe naa fu mu nekk nii moom ñu ngi ci fin bi. te rafet na loolu nag mbiru suñu borom la parce que tey am na ay communes yoo xam ne dégg nañ fa ay incident dégg fa yeneen ak yeneen mais tey nag ñu ngi ñaan vote bi continuer nii ci jàmm ndax ñun ñëpp HLM lañ te HLM rek moom mooy gagné lu mënti xew mais ñun tam lépp loo xam ne waroon nañu def nañ ko dugg nañ ci population bi dem nañ fu ñu war a dem militants yi génn nañ voté en masse lu des nag ci loxo yàlla la nekk suñu borom mi nga xam ne moom victoire yàlla nañu yàlla may victoire ndam ce soir incha allah. bëgg naa xam aussi lan moo la nakaay ci HLM ba tax nga porté volontaire ne da nga bëgg a nekk maire. man rek maa fi parmi les 13 candidats koo xam ne porté wu ma sama candidature commune bi ñoo ko porté demal dugg fu nekk rek mosuma wax sama laamin bi dama bëgg a maire ñoom ñoo xool bañ neex ñu ne ma Cheikh Mbaye kat ñun yow la ñu bëgg nga porté candidature pour maire yi ci commune HLM jeunesse bi mag ñi waa diaspora ak ñëpp tey loolu moom moo ma yóbbu ci fii ah waa HLM moom lépp lu leen waroon def nañ ko. lu may wax rek HLM dafa am benn solidarité boo xam ne dafa am te bu ñu ko nangu kenn dañu ko yàqal am na nag ñoo xam ne tey dëkkuñu fi pour xam problème HLM mais ñun dañu juddoo HLM màggee HLM yaroo HLM suñu lépp HLM la kon tey kenn gënuñu placé tey pour ñu lancer suñu candidature ci maire HLM jërëjëf. waaw vote bi de tey macha allah jaaral nañ ko ci yoon ñun daal li ñuy ñaan daal mooy nañ def lépp ci jàmm nañ ko voté ci jàmm ku ne ñibbiwaat sa kër. waaw benn violence bañ a am ñun daal loolu la ñuy ñaan ku ne votel ka nga àndal ak ki gën ci suñu gox. est-ce que population bi génn nañ répondre. waaw génn nañ ñëpp génn nañ voté vraiment maire yeeg ñëpp génn nañ ak paa yi. sëñ bi lu xew fii nañ am seen impression. non je suis vraiment désolé. dañu xaw a yàqamti. le temps que ñu dajale bagage loo bëgg ñu wax ci loolu. waaw bon vraiment dañuy kontaan ci vote bi parce que macha allah ñun HLM de manière générale voté nañ avec discipline li président woote leader yëpp woote ko tey HLM am na presque 13 listes yoo xamante ni ñu ngi fi mais macha allah voté nañ avec discipline ak respect bi nga xamante ne nii ñëpp kontaan ñëpp voté ci jàmm ñibbi lenn moo doon suñu problème bureau yi 20h lañ ko waroon tëj mais macha allah. bañ waxtaan ak ñoom dañ ne vraiment comme population bi ñu bari dañoo génn pour voter massivement dañ ñu mujjee bàyyi porte yi ñu war a mën a voter ba 20h loolu nag ñu ngi koy rafetlu. ñun jeunesse HLM jeunesse c'est une jeunesse saine wax dëgg yàlla franchement boo xoolee vote HLM ci centre yëpp franchement ça se déroule très bien nit ñi jeunesse bi génn nañu voter nañu massivement. te wax dëgg yàlla voté nañu ñoom ñu ngi toog jeunesse bi ñu ngi récupérer seen vote mais lépp HLM dafa doon li nga xamante ni ñëpp dañuy xamante franchement ñëpp dañuy xamante te candidat yi lu ñu bëri xamante nañu suñu biir ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay loolu yëpp bon ñu ko mënee woon ko ci biir campagne bi boo xoolee campagne HLM wax dëgg yàlla du ne
zéro violence, mais il y avait petites choses yoo xamante ni c'est à régler vite fait. Franchement di si remercier jeunesse HLM bi yëpp di wax ne rek jeunesse HLM c'est une jeunesse saine. Bokk téléspectateur MEF7 TV yi comme niñ leen ko waxee woon sànq rek ñoo ngi fii ci bureau de vote ci école C HLM CD1 HLM di xaar résultat wu bureau de vote yi. moo am fii comme niñ ko gisee rek gars yi ñi ngi toog di xaar résultat yi dara génnagul nag am na résultat yu commencé di wàcc ñu koy gis mais ñun duñ ci basé wu parce que dañu bëgg lépp luñ leen di indil rek mu doon lu leer lu fiable kon topp leen ñu ci MEF7 TV. yaay booy maa ngi lay sant di la wér man Déthié Thioune laa tudd dëkk HLM 5 nekk ànd sukkali HLM avec liggéeykat yi waaw ñu ngi toog fii nag macha allah moom HLM CD moom ñu ngi fi yàlla may ñu def nañu ci jàmm kenn amul benn problème vote bi jaar na ci yoon lépp jaar na ci yoon ñu ngi xaar nag di xaar résultat yi di génn incha allahu rabi nag moom ñun ñu jël ndam li daal di jël ñenn ñi def leen chef de quartier ñii ñu jox leen oto kii bi. ambulance bi ñii ñu jox leen oto corbillard bi waaw ñun daal loolu la ñuy ñaan yàlla mais macha allah moom vote bi moom ça se passe très bien moom. par rapport ak violence bi ñuy dégg ci yenn communes yi lan moo ci sa gis-gis. non loolu yëpp man dama ko yàgg a wax dama ne violence yi am ci vote bi nii ak campagne bi nii xale yi dañoo excité wu ndax xaalis bu yenn parti yi di pasaree ci dëkk bi moo excité ñëpp. xam nga xaalis dafa neex soo fekkee xale bu ndaw bi foofu nga may ko 100 francs kontaan doon muy kon waxtuma la ak magum jéemu dem wuti leneen lu mu def di xaar ñu jox ko ay 5000 ak 10 000 ak 20 000 loolu moo leen excité ñun de suñu candidat bu ñu àndal ñun joxuñu kenn dara loolu yëpp su ko ñëpp defoon kon violence bi dootoo amati fenn. Mansour Ndiaye mandataire République de Valeurs ñun ñoo leen fi teewal fii nag. wax dëgg fa yàlla vote bi ça s'est bien passé wax dëgg fa yàlla nit ñi ñëw nañ voté nañ ak doole ba mujj gi ba ay 18 heures nit ñaa ngi fi fees del dañu mujjee dégg fi ñu déggee ñu ne prorogé nañ ko ci lañ sax xaw a am ouf de soulagement mais ñëpp voté nañ bureau de vote yëpp tëj nañ ko à 20 heures ñi ngi xaar dépouillement bi ñu ngi taxaw ci biti ku ci nekk sa représentant mi ngi ci biir ñu ngi xaar ñu jox ñu résultat yi di ñaan yàlla may ñu dam ñu mag suñu jëwriñ aussi nekk ci avec les liggéeykat fii nga am fi République des Valeurs fii nga am fi Déclic fii tamit nga am fi bunt bi donc lii mooy HLM donc loolu yëpp war nañ ci delloo ci waat xel gi que violence bi warut a doon loolu saa dafa doonoon rek jongante ci ay xel li nga bëggal HLM parce que ñun ñëpp HLM lañ dëkk donc képp ku taxaw ne bëggal nga HLM lu baax rek war nañ la mën a accorder boobu crédit donc sant yàlla bu baax bañ ko commencé ci nii di xaar nag yàlla defal ñu ndam gu sedd guy ci kaw gars yi su ko defee ñu jël HLM daal defal ko def na parce que foofu la nit ñi toll léegi HLM enjeu bi peut-être rëy na jamono gi parce que y a de quoi tout simplement voir par rapport marché bi par rapport à la zone industrielle et tout ça ce sont des atouts yi nga xam ne war nañ ko valoriser. Et HLM waroon na mën a compter sur ses fils et ses filles quand même pour ñu développer mais vraiment daal merci que entente bi am ce sont les HLM. gisee fii rek ñëw nañ fekk ay frères de différents partis ñoo xamante ne maanaam bokkuñu sax ay partis mais ñi ngi leen fekk ñi ngi toog di waxtaan xam nga nekk ay frères kon jeunesse bi bu ñu gisee lii wax nañ xam ne ñoom duñu ay noon maanaam kenn ku nekk li ngay wut mooy pour. sa quartier avancé jëm ci kanam kon donc war nañ mën a toog waxtaan dara bañ a jëp ñu bañ a xeex bañ a xuloo te xam ne ñoom ñëpp ay frères lañ ak lu mënti am rek ndam li du génn HLM. téléspectateur MEF7 TV ñoo ngi fi école HLM école C ba tey ñu ngi bureau 6 taxaw ak président wu bureau 6 bi doon ko laaj vote yi nu mu déroulé woo. waaw ça va maa ngi leen di fay baax a baax waaw monsieur Diatta Lamine président du bureau numéro 6 centre CD HLM voilà en fait affaire yi moom yàlla def na si sutura bon ça s'est déroulé normalement de 8 heures jusqu'à maintenant vraiment on n'a pas noté d'incident majeur alhamdulilah le vote s'est déroulé normalement donc lépp jaar na si yoon alhamdulilah quoi on n'a pas eu de problème quoi.
voilà sauf que on dafa am benn dérogation rek ñu yokk heure bi normalement on devrait arrêter à 18h mais comme il y avait du monde moo taxoon bon l'autorité a appelé pour qu'on puisse vraiment aller jusqu'à 20h quoi. Seulement bi alhamdulilah ça s'est très bien passé vraiment amuñ ci problème quoi voilà. amul benn incident majeur boo xam ne mën nañ ko citer vraiment. population bi tamit ñëw nañ. Les gens vraiment sont venus en masse vraiment ñëw nañu vraiment en masse parce que vraiment. Voilà, on a 300 et quelques ñoo xam ne voté nañ ci centre bi voilà ci élection départementale bi ci communal bi aussi on a noté bon un vote de 291 votants yoo xam ne vraiment donc li ñu ci mën a déduire daal mooy vraiment la population est venue en masse quoi. tey école C bureau de vote 6. ak waaye askan bi d'après les informations on a su que ni ñoom ñoo gagné fii ñu doon leen laaj seeni propos ak vote bi nu mu déroulé woo ñu ngi lay nuyu. soxna si ñu ngi lay fay bu baax di rafetlu seen liggéey tamit waaw Serigne Abdou Khoudoss Mbaye la HLM waaw. waaw ñoo gagné fii te commune ak ville yëpp ñoo gagné fii nii actuellement waaw. waaw ba affaire yi méttiwul woon. non méttiwul avec un grand écart lañ gagné kon ça veut dire que ni le vote a été respecté quoi fii lépp jaar na yoon def nañ ko comme ni mu waree amul benn problème waaw. liste yi tamit ku ñëw voté sa tour dafay figurer ci liste yi du moment que ñun ñu xool yor li ñu yor ci comme liste yu ñu jox méngoo ak ñoom li ñu yor boobaa ñoom président bi tam def liggéey bu am solo day validé ñun tam ñu validé comme ça ñu def suñu liggéey nu mu waree. moom tam mu def liggéeyam ni mu waree amul benn problème lépp jaar na yoon quoi. en tant que mandataire Yewwi Askan Wi. waaw xanaa di la nuyu di nuyu sa caméraman bi nga àndal di rafetlu seen liggéey bi ngeen def am na solo torop xanaa di kontaan rek ci suñu résultat bi nga xam ne am nañ ko ak tamit nit ñi nu ñu génnee ñëw voté si pour xam importance su élection locale yi nit ñi daal vraiment population bi wane nañ ni seen gox ñor na leen. Bon, man pour man HLM waaye ñoo ko remporté n'est-ce pas parce que ça prouve nettement que am na benn rupture bu ñu bëgg au niveau de la commune n'est-ce pas un changement donc liñ tax ba ñu coaliser encore ba remporter encore commune HLM j'espère que attentes yi nga xam ne HLM waaye am nañ ko si ñun vraiment dinañ ko mën a satisfaire. Pour une petite commune comme la commune des HLM 13 candidats c'est trop. Parlons peu et bien. Mais Moustapha, il a gagné largement la commune. Pour une première, il a gagné largement la commune. On est très contents. On est très contents, vraiment. Ça s'est très bien passé. Ça s'est très bien passé. Il n'y a pas de problème. Actuellement, lan ngay sentir? Non, sentiment de satisfaction. Vraiment. Je ne trouve même pas les mots tellement que je suis content. Je suis content, vraiment, je suis très contente. Oui. amuñu benn problème te ñun ñoo njëkk pare salle 5 moom moo fi njëkk pare moom neexee félicité nañ Yewwi. ban kii parti nga bokk. avec liggéey kat. ba tey ñoo ngi HLM école C ñi ngi ci bureau 5 ans avec le président ñu doon ko laaj moom tamit ses impressions ci vote bi. Bon, en fait, ce que je peux dire en wolof ou en wolof voilà lu ma ci mënta wax bëriwul sant yàlla bu baax a baax parce que depuis ñu tàmbalee tey gisuñu benn incident ci bureau bi voilà les votants ñëw nañ voté nañ vraiment en ordre voté nañ ci respect quoi en quelque sorte ñun aussi commission bi honnêtement parlant amul benn perturbation voilà ça s'est très bien déroulé du début à la fin et d'ailleurs ce qui a montré que ce qui a fait que ñun ñoo teel a pare waaw suñu votants yi ñoo teel a jeex waaw ñoo njëkk a jeex waaw parce que vraiment ordre bu nekkoon c'était vraiment wane nañ ne seen maturité quoi secrétaire bi aussi vraiment moom jàmbaar la jigéen bu mat jigéen la waaw parce que depuis 7 heures mu ngi toog di bind ba jusqu'à ba nii moo ngi bind gis nga ko moo nekk ne waaw kooku vraiment c'est à saluer ñu amoon vraiment chaque fois jigéen yu mel ni moom sant yàlla bu baax a baax a baax. Inch'Allah mën nañ xam kan moo gagné ci bureau de vote 5. bureau de vote 5 bon Yewwi Askan Wi moo gagné topp ci Benno Bokk Yaakaar et Déclic
voilà ville aussi moo gagné moo remporté victoire bi largement hein. Téléspectateur MEF7 TV yi comme niñ leen ko doon toppalee ci suba ba tey maintenant heure bi mi ngi ci 23h ak lu teg ci yenn bureau de vote yi sax am na ñoo xam ne pareeguñu fi ñu leen nekkaloon mooy école HLM C bureau de vote yi fa nekk yëpp gis nañ ne benn Yewwi Askan bi jël na fa raw gàddu bi largement que muy département bi ko muy ville de Dakar waaw loolu lañ leen indiloon tey ji fii ci HLM vote yi yëpp jàll na ci jàmm mënuñu fi noter benn tension amul xeex amul xuloo gis nañ parti yi fi daje maanaam 13 candidats yenn yi fi ñëw ci école C yëpp bi ñu gisee dañoo saafonte nuyonte kaf foore wane ni ñoo bokk ndey ñoo bokk baay que quoi qu'on puisse dire victoire bi du génn HLM donc comme niñ leen ko toppalee woon rek sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp ñu ngi leen di wax ngeen abonné ci seen chaîne MEF7 TV di bës cloche de notification yi en même temps de leen partager waale vidéo yi su ko defee ñeneen ñi di ko gis di abonné ngeen di mën di jot seen information en temps réel waaw may gërëm aussi en même temps sama caméraman moom tamit sonn na depuis ci suba ba tey ñoo ànd di wër et tout moom tamit ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax El Hadj merci beaucoup ba beneen yoon incha allah